dikkati naa teesante diggante président Macky Sall ak Birahim Seck tribune yéene kaay naan man ca juróom-ñaar fukk ak juróomeelu anniversaire bu déclaration universelle ci mbootaayu xeet yi président Macky Sall def na fa discours Le Soleil yéene kaay naan kon Sall kay dafa ni coow ca kaw mbootaayu xeet ya ca Genève moom Sall nag daal di jël ay dëggam daal di wax nag ca la nga xam ni nii la àdduna wërngal këpp di doxee tribune yéene kaay naan kon may ma rek moom Sall ma nga naan jàpp ak nguur di ko jaxaseeku askanam di ko yàq-yaxee di ko tam ak salsalaatoo jàpp nguur joxor maajoor joxor leen ko wax jox sa morom di ko yàq ketembe ci réew moo xam ni moo ko daal di jiite Sall naan leen ñu ne déetawaay lu nguur wax ngeen bañ lum leen sant ngeen lànk faale wu leen nguur dem sax ba mel ni ku nar a songu nguur lii nag daanaka mooy salfaañi ak yelleefug doomu aadama cim réew ndax réew nag bu demee ba nga xam ne nguur amu fak sañ-sañ ka ko jiite sax daanaka ñu bëgg koo néewal doole ba dooleem daal di wàññeeku dootul amati sañ-sañ ci nguur googee lii nag mooy salfaañi ak yelleefug doomu aadama ndax nguur gi day daal di mujjee lu waay neex def mu nekk nag dëkkub ndumbelaan ku mën sa morom dumaal Birahim Seck naan kon déet Sall néew ma doo kuy juum de waaye bi yoon dama lay xamal ne yor nguur ci anam woo xam ne baaxul ñu salfaañi ak yelleefug doomu aadama yi yoreb nguur yorin wa baaxul kumba am ndey kumba amul ndey ci wàllu justice am fi ñii am ñii ñàkk te ña nga xam ne ñoo am na ci ñoom ñoo xam ne yorin wu bon moo leen ko may salfaañi alalug doomu aadama joo xam ne dañ leen ko dénk moo leen ko may am na ñoo xam ne ñi ngi ci nguur budul woon nag mal gouvernance Birahim Seck naan kon lambaay ñaaw ci ñoom wala ndax ñoo ñee alalug askan wi nga xam ni moom lañ leen dénk moom la ñuy jël alal woowee daal di koy jaawaarleeg seen yos daal di koy nguufaan jël roof ci seen poche yorin woo xam ne baaxul ci askanam ndax loo war a jox sak askan daal di koy jël daal di koy dundee injustice boo xam ne day nekk cim réew bu ma sàmba defee nga boole koog ay garaat tampal bu ma dem ba defee moom ma nga kaso fa yàllaaxu gën a lante ay nit ci seen biirum réew yaa ma neex yaay wax neexoo ma doo ko fi waxee waaye tam sutanteel sab askan ñii ñooy am ñii moom dañuy ñàkk fa yàllaaxu ñii laay déglu ñii moom duñ fi waxee fa yàllaaxu fël gémmiñu sàmba Birahim Seck naan koon askan woo xam ne dañ koo xaaj ñaar ci parti ñii fi am sañ-sañ ñii moom daanaka ay mandi faari lañu kenn bëggul ñu leen di nag ak di paccal nii limon com di salfaañe seen àq ak yelleef lii nag mooy salfaañe àq ak yelleefu askan wi yëpp nag ndax soo jàppee ni benn pàcc ci askan wi moom ngay daal di salfaañe boo jàppee ni nag mal gouvernance googee ngay xam ni ñenn am ñeneen ña toog injustice ñu koy teg ci ñenn ñi ku jàpp ni ñenn ñi nga koy teg de yaa ngi salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama askan wi fa yallaahu Birahim naan kon wax ak tontu la lii laa yónnee ba leneen ñëw ma tontu ca Le Soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall ma ngi leen di défendre yéen sénégalais yi moom président Macky Sall ma nga naan leen moom Sénégal day jàpp na ni diggante askan yoo xam ne ku ne dafa am cëggal gu yam moom boppam ku ne am sa taarix am sa démb te it seeni démb ci wàllu aada ak cosaan te seenuk tey ci loolee it bokkul nga ne benn civilisation mooy dox àdduna wërngal këpp ko war a bokk ñeneen ñi moom la ñu nekkee daanaka baaxul président Macky Sall naan leen waay xoolaat leen seen bopp lii baaxul wala moom président Macky Sall ca Genève naan nasaraan si xam ngeen lii jekkul waay laas yéene kaay naan kon kaay la jekkul kay moom moo di délibéré bi nga xam ne avocat yi ña ngi koy def laataa ñuy daal di xamle Ousmane Sonko fa muy mujjee turbine yéene kaay naan kon en tout cas fa muy mujjee moom Ousmane Sonko ëllëg lañ koy xam laataa loolu moom ay avocat ña ngay dóor ca table ba naan fi mu ne daal Sénégal amuñu lu dul ab état wayu l'enquête quotidien naan kon en tout cas yet wa dal na fa mu daan dal te ku mu dalit daal di ngay fayul sa morom démb ci tribunal bu Ndakaaru xëccooga mel ni na tulleeg màlle diggante avocat yu Ousmane Sonko yeeg avocat yu nguuru Sénégal alxamis gii daañu leen Ousmane Sonko wala it ñu firi ko ci ne day bokk ci élection présidentielle yi wala déet l'enquête naan man waaye ab chance su ndaw surtout toqub chance daanaka moom la Ousmane Sonko desee ci loxol juge ba nga xam ne moo koy àttee léefa yéene kaay naan kon maître Ciré Clédor Ly ma nga naan leen ak yelleefu Ousmane Sonko dañu koo daal di patamee ci réewum Sénégal te nguurug Sénégal mooy responsable ci lépp loo xam ne dal na Ousmane Sonko ñun xam nan lañu desee te wallaay xamu leen combat bi de bu ngeen jàppee ni jeexal ngeen ko jeexagul ñu nag Ousmane Sonko ba pare présidentiel ba maître Babacar Ndiaye naan leen étape booyu la ñu am étape bandi la ñu am état boo xam ne day jël ay faux document ngir justifier la mu naral Ousmane Sonko maître Larifou naan leen li nga xam ni moom mitti sama xol dëgg mooy nañu patamee procédure yi lépp nag ngir patamee Ousmane Sonko ba du bokk ci élection yi agent judiciaire bu état bu Sénégal ne leen yéen xam ngeen ni Sénégal bu dul woon état de droit kaddu yi ngeen fi yëkkati du ngeen ko yëkkati wala ngeen jàpp nguur goo xam ni moo leen jiite institution di jokkoor maajoor jokkoor leen te dara fekku leen ci état de droit ko waral agent judiciaire bu état bu Sénégal naan leen bu dee gore gënu leen ñu koo def gënu leen gore it fonctionnaire yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal ñu leen di tuumaal di leen àtte ci tribunal bii maître El Hadj Diouf naan leen daañu xam ba sub dëgg ndax yàggatul kan mooy wëyu ak kan mooy bandi ci
réew mi maître Adama naan leen ka nga xam ni moo dàq Ousmane Sonko faase turam ci liste électorale yi day ci yoon la ko teg te guddal jël la moo fi am rek ndax la ñu waxoon la ñuy daal di dëggalaat Tribune yéene kaay naan kon en tout cas wooteeb démocratie ci réewum Sénégal wooteeb fair play daanaka yàq la ndax saabu élection jubsee lii la ñuy daal di nemmeeku ci réew mi ay xastanteeg saagante tamanteeg waxante lu ñaaw tuumalante yoo xam ni day mel ni tulleeg màlle rawatina nag manipulation boo xam ni askan wi ku ne mën na caa tàbbi te buñ ca tàbbee day maar day taali Tribune yéene kaay naan kon maar day taali googee dafa dalagul sax Bougane Gueye Dany ñaari weer des ci élection présidentielle yi Aloïse Diouf daal dinay tegee fële candidature am bi yor naan kon daal di fekk si Bougane Gueye Dany le mandat yéene kaay naan kon Aloïse candidat la woon fas yéene jàppale na candidat bu gëm sa bopp bi l'évidence yéene kaay naan kon Aloïse Jules Diouf nee na bàyyi na bosam fas yéene jàpp ci bu Bougane Gueye Dany bi le Témoin yéene kaay naan man kan moo jàpp Anta Babacar Ngom di gazé nag gannaaw bi nga xam ni gazé nañ cortège am bee ca Kolda moom Anta Babacar Ngom bokk ci ñi samp seen dënd ci élection présidentielle ci réewum Sénégal gazé ti nañ ko ci Podor Anta nga naan bari nay gaañu yoo xam ne samay ñooñ am nañ ko ci lii waaye dara grenade lacrymogène yii nga xam ne ñu koy jor duñu teree yegg fa nu jëm moom moo di jël réewum Sénégal 24 heures yéene kaay naan kon waaye ndànk rek ak tegu xel Mamadou Lamine Diallo ma nga naan yéen ñi soobu ci parrainage def leen ndànk ndax nag du carte d'identité yëpp ngeen mën a jël mu bokk ci parrainage Doudou Wade bu parti démocratique sénégalais xamal na leen ko leeral na leen ko ñi nga xam ni ñoo mën a parrainer mooy ñi nga xam ne seeni tur mi ngi ci liste électorale yi attention libération yéene kaay naan man attention maître Moussa Diop boo moytul des na ko yokkal garde à vue am l'observateur naan kon coowam la jeexagul ndax Aly Ngouille Ndiaye convoqué nañ ko ci sûreté urbaine ngir déglu ko Ousmane Cissé ex DG des Mines daal dinañ koy woo ngir déglu ko libération yéene kaay naan kon en tout cas loo ci mënti dégg ping pong diggante maître ak enquêteurs yi moo am ci xool ndax document yi mu jeexe yu baax la am déet le Témoin yéene kaay naan kon booba élection bu représentativité syndicale yi am na ni ki démb daanaka akus lëf ci liggéeykat yi ñoo daal di dem daal di wote ji liggéeykat yi nag mel ni ku daal di dëddu wan ginnaaw central yi boobu Vox Populi mag may xamal ni président Macky Sall diggante ñaari million jàpp juróom ci million daal dina koy jébbal ñaari junni ñaari téeméer fanweer ak juróom ñetti militaire invalide yu nekk ci réew mi moom président Macky Sall nag dafa bëgg ñoŋal seenug dundin pay gi door na te day wéy ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm